jamono soppeeku na nag. doomu baay Demba bi dugal na. wuy sa bandey dugal naa diw bopp kuy gardien may sa baay topp leen ma sa para rippi mooy sa parara. wuyaayooy waay woo leen ma docteur mu xool ba xam damuuma docteur kay xool sama tànk bi ba xam damuuma. arbitre bu des di mën ñu yokk ci une minute. xalaatuma ko heure tëdd jot na sama jabar man lay xaar. ok bon balaa maa commencé may leen mu tuuti rek ma am lu ma leen laaj xanaa Arbeloa bi muy ñëw Real Madrid dafa indaale encaissé bii traditionnel. moom nam demee àllaaxira metti na di nam demee àllaaxira metti na di. ok Courtois yow tamit lan ngay xoolee ba sa moromu gardien di la dugal. lan laa ci mën kii daaj ma mbëkk deuxième poto taaweeku naa li ma mën a taaweeku nag du ma élastique nit laa. Courtois nag dangaa war a gën a mën a taaweeku parce que bi ma nee cëpp fii laa la kaasal ba chaque jour ñu jox la reeru may ga spaghetti booy yëpp téeméer lañ leen di jox yow rek yaa ci am téeméer ak juróom fukk. man de Mbappé rek laa yërëm chaque jour mu dugal te du si jëlee lu ko neex. man nag damaa sonn lu ma dugal ñu encaissé ko défense boo xam ne fu nekk la waaye di jaar comme sele ba yoon. mu ne. neexul ba neexul mais Mbappé mii ma gis mu ngi commencé waxee xol de. man mii sax léegi ma tàmbalee waxee xol parce que liñ may fay arrangé wu ma su weer bi dee su ma ci fayee lu yaas mu jeex. yow booy dangaa commencé ëppal waxeel xol nga seet dara laa la yokkal te et puis sax maa ngi nii di woo Fama Ndiaye wax ko mburoog ton bi mu lay jox sax suba teel na ko arrêté parce que dafa toofi dara.